ci wolof mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ci seen teewaay journaliste yi ak ñi fi teew ñëpp di wax ni fi may tàmbalee mooy damay jaale ñi nga xamante ni démb ñoom la tiis bi dal université di jaale njabootu Abdoulaye Ba étudiant yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko aljanna ak ñi nga xamante ni dañu gaañu ñëpp di leen masawu autant ci côté étudiants yi ak ci côté force de défense et de sécurité maa ngi rappelé ni ci côté force de défense et de sécurité am na lu toll ci ñeent fukki blessé ak juróom-ñett donc cas boo xamante ni cas bu xaw a graaw la. li xew démb université ñu ngi koy naqarlu metti nañu parce que dañu jàpp ne université kër la boo xam ne dëkkuwaay la boo xam ne jàmm moo fa war a am pour que xam-xam bi mën fa ñu mën ko fa wasaaree. donc li Sénégalais yi ñenn ñi ressentir moom la ñu ressentir ñu nit te yëg nañ ko te yàlla xam na ne yëg nañ ko ñu ngi leen di massaw ñoom it parce que dëkk noonu lay demee dina am toujours ay événements yu am yoo xam ne day frapper nit ñi frapper dëkk bi mu doon loo xam ne ñëpp lay metti ni muy mettee Sénégalais yi ak ñeneen ñi moom la ñuy mettee ñu nit. am na ñoo xam ne ñu ngi aalu ñenn ñi ñu ngi mer mais mer boobu aussi lu ñu comprendre la loo xam ne la ñun dañ ci ànd parce que li xew démb am na ci image yoo xam ne gis nañ ko neexuñu parce que ñun ci suñu doctrine nga xam ne dañ ko lal ci citoyenneté lal ko ci yar lal ko ci li nga xam ne mooy suuxat réew mooy discipline muy force de défense et de sécurité muy étudiant dafa am foo xam ne dañu ne foofu la ñu mën a yem waaye buñ ko weesoo rek mbir mi day jaxasoo pëccëxoo rek moo fay des ak mbumbaay te loolu aussi du lu gën. li may dalal xelu ñëpp nag mooy li xew démb ubbi nañ ci ay enquête que muy ci côté bii wala muy ci côté bale képp ki nga xam ne da nga jël risque wala da nga jël option caméra yi tiim la ngay toroxal ay nit dinañ la xaar enquête bi bu paree dinañ xam liñ ciy def. leneen li mooy gis nañ ni am na ci biir université loo xam ne lu xaw a bees lu ñu xamul woon parce que ñun ñëpp nekkoon nañ ay étudiants di masaw tamit étudiants yi nga xamante ni leen indi ci université mooy jàng ak sàkku xam-xam parce que ñoom gëm nañ ni ñoo gën a bari. autorité universitaire yi dañu defoon fan yële passé ay fouilles ci chambre yi bi ñu fa demee dañ fa njëkk a fekk ay paaka yu bari loolu moo tax bi ñu ko fa fekkee ñu def communiqué bi ngeen gisoon au mois de décembre bi nga xamante ni sama collègue Daouda moo ko def ministre de l'enseignement supérieur. ay paaka yoo xamante ni mën na c'est des armes yoo xam ni maanaam contondantes et tranchantes mooy lu mën a jam mën a xotti mooy li ngeen di gis nii. ñun lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay documents lu ñuy wax yëpp dañ koy teg ci ay preuves ñu demaat ñu gis ci ay fouilles yu ñu def ci ab chambre grenade lacrymogène. loolu bett ñu trop sax parce que loolu amul woon université te grenade arme la loolu moo tax bi ñu ko jëlee ñoom dañu sensibiliser étudiants yi déjà ubbi nañ enquête ci ki ko yoroon démb li xewoon gis ngeen ko gis ngeen étudiant boo xam ne ñu ngi koy massuwu mais foog ñu enquête ci aussi parce que dafa doon manipuler grenade lacrymogène ak ay collègues am jàkkaarloog force de défense yi di def ay dispositifs yoo xam ne pour dem ay lance grenade ba affaire bi explosé seen kaw loolu moo tax loxo bi am kii. ñu gis également ñoo xam ne dañu nekk ci kaw terrasse bi yor ay cocktail molotov muy ci vidéo yi
te loolu aussi ay arme la team force de défense ci suuf di leen ko sànni loolu moo tax ñoom ñu doon avancer pour ñëw seen kaw pour protéger wu dugg ci biir fekk leen ci kaw jëli leen loolu moo indi ñu dugg foofu parce que bu ñu fa toogoon rek mën nañ leen gaañ parce que cocktail molotov mën na la rey waaye nag loolu taxul grenade yee ngi nii moom lañ doon defar pour sànni ko mooy vidéo yi ngeen gis kooku loxo bi am problème fii ñu ngi def dispositif pour sànni grenade bi xam nga lii amul woon université image yi amul woon ñun bi ñu nekk université xamuñu woon yii kële mu ngi yor jaasi li may wax rek li ñuy wax yëpp dañ koy teg fii ngeen gis ko pour xam ni aussi am na ñu def waaye bu ñu jàpp benn parti rek di ko jam te dëgg rek moo neex yàlla lii lañ doon bañ moo tax ñu saisir grenade bi te grenade bi ñu fekk ci chambre bi grenade boobu jógewul ci force de défense et de sécurité yi feneen la jóge maanaam marque bi duma ci sori parce que enquête lañ nekk feneen la jóge ñun lu ñu am mën nañ bañ a nekk parce que comprendre naa ñi nga xamante dañuy nekk ci biti di critiquer mais mënuñu nekk au même niveau d'information parce que état dafa am renseignement boo xam ne du ko tas renseignement boobu moo tax sax d'ailleurs ñu jot ay information bi Sénégal ak Maroc demee final ba ñu jël ndam li ñu teg ci benn fan mu am koo xam ne dañ ko agressé biir université te kooku buñ ko génnewul kon loolu mën na taal réew mi parce que dina am ay représailles heureusement ki ñu yaakaaroon ni nationalité boobu la du moom ñooñu dañ leen jël yóbbu leen jébbal leen justice parce que loolu c'est très grave loolu mën na yëngal dëkk ñuy dem di dem ba lii am doon def le tout pour éviter ko université communiqué ne leen comme jot ngeen seen bourse mën ngeen ñëw ngeen xéewlu waaye xéewlu boobu da ngeen di fay parce que ñu ngi leen di fay étudiant master yi benn partie la mais étudiant yëpp état bi mu ngi leen di fay seen bourse bu dee master yi ay arriéré la ñuy réclamer waaye nag jamono ji nga xamante ne am na ñu daan def ñeenti tubaab day fekk jotuñu seen bourse ne dañuy lekk sans fay nga jot sa bourse dugal sa poche ne da ngay lekk sans fay aussi lu yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat bien que comme je l'ai dit yooyu yëpp mënul justifier benn violence policière te dama koy condamner encore une fois te loolu dama fay taxaw parce que man nitu yoon laa du ma ko nangu te daf may jaral lu ne aussi pour ma dindi ko premier ministre Ousmane Sonko wax na ko keroog bi mu demee seeti force de défense et de sécurité yi beneen mbir bi mooy bi ñu paree loolu ñu jot également li ma wax des renseignements ci ëllëg sa ñu ñëw autorité universitaire ne waa léegi baax na mais comme fay dañuy comme léegi yéen fi mu nekk ni sonn ngeen loof ngeen te suñuy doom ngeen li ñuy bañ mooy xiif bi yàgg lool su boobu aussi tamit am na ñoo xam ni feneen lañ jóge di ñëw di financer étudiants yi te loolu aussi yor nañ fiche yi du ma ci sori nag parce que loolu dafa xaw a doy waar ay information dañ koy téye pour l'instant bi loolu amee ñu ñëw ne ah ubbi ngeen waaye nag ci guddi gi bu ñu xëyee duñu fay ñun suñu position de principe duñ ci bouger dañuy lekk te duñu fay ñu waxtaan seen biir dajewloo ne léegi bu ñu xëyee bu ñu demee buñ ñu mayul ñu ubbi buntu yi nañ ko toj saboter restaurant yi dugg par force jël vivre yi ci lañ njëkk renseignement bi ci guddi le matin très tôt parce que ñoom ay 6 heures et quelques 7 heures lañ ko programmé woon 6 heures du matin 6 heures 23 ñu def fa dispositif bi taxaw pour protéger université bi bien yi comme ni ma wax franchise universitaire campus social bi concerné wu ko te même bu doon campus académique bu fekkoon dañu gis une menace réelle contre les personnes et les biens dañ fay taxaw parce que Sénégal amul no man's land amul zone de non droit territoire national bi yëpp ministre de l'intérieur da ko ndar képp te mooy assurer sécurité dëkk bi ak sécurité des biens et des personnes ak application loi bi bi ñu xëyee yàlla def ñu dem avant ñuy agsi restaurant self
toj nañ ko commencé nañ ko saccager am ñu nekk restaurant central ah ñu ne nag ay la yéwén foog ñu sécuriser bien yi foofu nag la dispositif bi taxaw ñuy dem mu am ay échauffourée ba ci ngoon gi mu am sax ay tension yoo xam ne xam nga nit ñi maintien de l'ordre ak rétablissement de l'ordre dafa métti dañuy dem ba finalement da ngay sonn suba ba ngoon te loolu aussi wax naa ko encore une fois mënta justifier ay violence policière dama ciy taxawaat bi loolu amee ñu taxaw ca kaw am ñoo xam ne ñu ngi defar seen grenade lacrymogène mooy ñu ngi gis di sànni ba fii bii explosé am ñu nekk ci kaw benn pavillon du ma dugg ci détails yi di def ay cocktail molotov gis ngeen cocktail molotov yi di ko sànni alkaati yi nekk ci suuf te xam nga alkaati yi bu ngi nekkee ci suuf nga nekk ci kaw yow yaa nekk en position de force te ñoom bu ñu taful immeuble bi da nga leen di gaañ cocktail molotov yooyu nag moom lañ doon sànni ñu ñëw tafu te cocktail molotov fu mu nekk rek day indi incendie loolu moo tax ñu tafu ci mur bi di yéeg ci kaw pour maîtriser leen pour éviter mu am ay mort d'homme encore une fois loolu mënut a justifier ay violence policière damay taxawaat foofu affaire yi nag dégénéré ci la étudiant bi génn àdduna ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xam na ni man gëm naa ni force de défense et de sécurité yi ñaanuñu woon loolu waaye nag les responsabilités seront situées parce que ñun loolu mooy suñu rôle dañu cautionner violence par quelque bord que cela puisse se trouver ou par quelque bord que cela puisse provenir dina enquête yi commencé nañ ko te dinañ dem jusqu'au bout parce que garde des Sceaux dina ci rappeler quelques éléments donc li may wax rek mën nga nekk sa kër di xalab autorité loolu dañ koy nangu man comme on dit man damay nangu nit moom da ngay yaatu gannaaw ñu lay kii rek amul solo li am solo mooy rek nga gëm liggéey c'est le plus important mais nag boo amul le même niveau de renseignement que l'autorité mën nga juum yaa ngi koy jam waaye mën nga juum loolu nag mooy arrivé souvent fi may terminer mooy dama gëm ni te keroog premier ministre Ousmane Sonko mu ngi koy wax te président de la République aussi loolu la gëm mooy suñu doctrine ñun mooy maintien de l'ordre sans bavure dama gëm ni mën nañ def maintien de l'ordre sans bavure te loolu dinañ ko appliquer ci Sénégal dinañ ko appliquer maintien de l'ordre boobu sans bavure moo tax bi ma ñëwee dama joxe ay instructions ne même dans le cadre du rétablissement ou du maintien de l'ordre j'ai interdit l'usage d'armes à feu pourtant loolu man maa ngi exposé samay hommes mais bëgg a jàmm rek moo tax ñu ne leen dañ leen interdire l'usage des armes à feu dans le cadre du maintien et du rétablissement de l'ordre moo tax même démb amul benn arme à feu li xewoon novembre dugg nañ biir université coow am na mais dara amul mais arme yi ñu utiliser démb xamuñu ko woon di passé novembre loolu moo tax mu am ay dérapage te arme yi ñu utiliser démb université daanaka mosoo gis ab étudiant yor grenade génnee ko yor ay grenade di sànni loolu mosul am di def ay genre lance grenade cocktail molotov yi nii te ñoom boobu force de défense ñu ngi ci suuf bu leen dalee rek mën na leen taal li ma jàpp mooy force de défense yi ak étudiants yi ay frères lañ li ma jàpp mooy état rôle mooy rétablissement bu ko jaree de l'ordre ak sécurité li ma jàpp mooy bavure policière warta am Sénégal ak fi ñu jaar yépp moo tax ma koy naqarlu di ko naqarlu ak yéen mais wax naa ko les mesures idoines seront prises pour rétablir les choses encore une fois gëm naa ni majeure partie écrasante partie d'ailleurs laa wax étudiants yi li leen soxal mooy jàng dem seen yoon parce que ñun bi ñu duggee université ñun loolu lañ bëggoon loolu lañ daan def dañuy jàng bu ñu xëyee jàng et cetera te pourtant amoon na ay retard de paiement mais dina amoon ay manifestations mais yenn excès de violence yi duñ fa egg te loolu gënut aussi parce que mooy indi lii ci réew
excès de violence yi wax naa ko ci ñaari parti yëpp day am cautionné wu ma kenn dara défendre ma kenn parce que man je suis un Sénégalais dépositaire d'une mission régalienne que je vais appliquer et sans trembler dinaa ko def. beneen affaire bi mooy maa ngi jaale encore une fois ki fi jóge di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te saraxam yàgg ci loxo ay njabootam maa ngi leen di nuyu di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah